La
dama leen bëgg a noppal ci liggéey bi ma boole leen ci liggéey bi may liggéeyal Serigne Touba Serigne Ahmadou Mbacké Souhaïbou maanaam ma yéene ci murid yi yëpp ak jullit yi am yéene léegi nañ ma may bool yi rek ñu xool ndax dinaa ko matale boo ma fi bàyyee ba déwén ay déwéni déwén nga xool ndax dinaa ko matale wala déet soo ma ko mayee nañ ma may rek Yaram Mbacké nañ ma may rek bool yi rek ñu xool ma defal la junniy bool yi waaw alhamdulilah nga dalal sama xel Serigne Touba nee na Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou nee na ma Cheikh Ibrahima Ndoye na nga dalal sa xel te rafet njort te bàyyi maag sama bopp Serigne Touba nag ku ko bàyyi ak sa bopp la nga bëgg danga ko am mbooloo mi dana doy xaalis bi dana ne gàññ te dinaa gudd fan te dinaa wér ak ku ànd ak man kon nag la sëñ Xaadim doon wax maa ngi koy jégalu sëñ Xaadim dama daan faral di dégg mu ne di tuub di jégalu dugule du teew ñuy nataal Serigne Touba du wax kenn ci teg dara kii Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ibnu Serigne Souhaïbou Mbacké la di sëñ Abdoulaye di Serigne Souhaïbou moom moo ma waxoon man du ma waxantu ndax dama koo ragal te ñemewu ma ko te bu ne ma suba nga wàcc su ku yàlla bindu ci man dara ak koo mën a doon kon du ma ko waxal lu ma waxalul moom moo ma wax fii ci ëtt bi cheikh bi ma ne ko Mbacké mu ne mu ko ànd ak yow yàlla yokk ak koo ko yéene te ku la taalal loxo ne la ñaanal ma suñu borom du tas yaakaar si jëmm ji loola nag lu koy firndeel mooy du man maay ñaan du maay nangu ñaan ci darajey sëñ Cheikh Sey laa leen ni ci laay faj aajoy jaab bi waxuma sama darajey maam waxuma darajey maamu jàmbur déglu leen ma bu baax ci darajey sëñ Cheikh Sey ci laay faj aajoy jaab bi ndax li tax ma wax ko moo di li Serigne Ahmadou Mbacké Souhaïbou mën li Serigne Touba mën bu ko sama maam mënoon du ma ñëw taxaw ci ëtt bi di su ko ganaama ko jooy dagg sama yàpp yaram kon Serigne Touba moo dul kenn kii li mu def ci man kuñ ko defoon ci yow dana naaw dem asamaan waaye dimbali na ma ba mën a dégg déggaaral sëñ bi maa ngi lay wax ni am na ci loo xam ne des koy leeral am na ci loo xam ne mën nañ koo ñàkk bañ a leeral lii ma la defal nii sama ñàkk bopp dërëm ko yàlla bi mu nekk am nañu yéene bëgg ma liggéeyal Serigne Touba ma boole sama ñàkk ak sama yéene bo fasaaleel leen ngir ñu am waaye pour di la ko leeral ne la yaa ma dimbali yow kot rek dong kenn bokk ci du état du ku yàlla bind du taalibe du kenn yow kot rek dong sama ñàkk nga dimbali ma ngir jëm Serigne Touba boole nag yéeg géléen yéeg ginaar yéeg boisson yéeg fruit yéeg yépp Cheikh Ibrahima Ndoye moom Serigne Cheikh Sey Mbacké moom Serigne Souhaïbou ci sa barke ci sa mbaax sa yërmande ci laay tëgg buntu yi nga koy tijji te yaa ne ma buntu boo tëgg dana tijjee ko loo yóotu da nga ko jot loo song da nga ko daan loo jàpp du rëcc tu ko ànd ak yow yàlla yokk la am na ci kilifa yoo xam ne ñi ngi soow su ma ñaanee seen daraja faj seen aajo fi mu nekk sëñ Cheikh Sey la ma leen waxoon laa leen di wax kii jaratul muy ñaan man ku yem ci man ma woon la dara jëy sëñ Cheikh Sey te sëñ Cheikh Sey xaju ci ku yàlla bind man kott rek dong waxuma njabootam bi ñii dama leen tege nii ndax njabootu sëñ Cheikh Sey ñooy sëñ Cheikh Sey waaye man rek ku ci taxaw wax ma sa aajo ma ñaan ci dara jëy sëñ Cheikh Sey faj sa aajo sëñ bee ma ko wax mi ngi nii kon jarul leneen ànd leen ak man ñu ànd ak Serigne Touba jarul leneen man sonalu ma leen laaju ma leen ajjuma la addiye laaju ma leen dara
bëgg leen Serigne Touba sellal jaamu leen yàlla fonk leen seen waaju wuttandiku leen tere suñu borom li ngeen am banaa koo yéen li ma am dinaa ko bokk ak yéen ngir jëmi Serigne Touba loolu laa leen digal Mbacke Balla loolu da laa leen wax ngir bu ëllëgee ku ne yóbbaale balaa kenn jàpp ni benn dërëm nit dama ko jox wala état dama ko jox wala ku mun ci doon man kenn laa ragal monsieur jëmm ji ku lu ñëw ragalu moom ak koo mën a doon nag boo doon dem arasi bi ñëw ragalu moom yow dong laa xam ni wala ma tey nangam la tey nangam lay doon li des ko ko lijjanti Mbacke yàlla ngeen fi yàgg te ànd ak wér kii sëñ laat mu sëñ Cheikh Seye Mbacke moom sëriñ Sohaybu kii magam la mooy sëñ Xaadim moo yor màggal bi su ma yaay moo nekk ci ginnaaw muy soxna maam xëri ñëpp xam nañ ko ànd naan ànd tuuri bi dara doonul dara maam moom la kër gi nag yaatu na suñu waajur yi nekk corniche fële ñoom yaa taay ñoom soxna tuuti soxna ndey loo ñooñu démb la woon ca beleel bu njëkk ga maa ngi ñoom la woon ca Touba beleel ba dara doonul dara ñooñu samay waajur lañu waaw kii mooy Baye Amsatu dégg nga ñoom ñoo teew am nañu ay rak am nañu ay mag ñi teew laa leen di wax ñii njabootu Cheikh Ahmadou Mbacke Souhaïbou lañu da nga leen war a xàmmee te ràññee leen foo leen gis jox leen seen wàccuwaay ngir jëmmi Serigne Touba boo leen jox ko addiya tamit ngeen siyaare leen ne leen ah man ci waa kër Cheikh Ibrahima Ndoye loolu daal laa leen di ñaanal sëñ bi dama bëgg nga ñaanal takk der yi li ma bëgg ci ñoom sëñ Touba dafa nekk muy alkaati yi ma escorté seen kilifa ma yabal indi ma leen damaa bëgg ñoom ñu dem nga ñaanal leen ñu dem mission ku ci bëgg a dem mission ku ci bëgg a yokk man loolu laa bëgg a defal leen ko ñu ngi nii boobu ba léegi ñu ngi ànd ak man ah waaw ëpp la nee na bisu tey waxoon naa leen ko ana Gajaga dama la waxoon ne la Gajaga nga naa man la am na lu xew de nga ne lu mu doon man la mbir mi soppeeku na ma ne ko Serigne Cheikh Seye dugg na sama jëmm ji mi ngi rocci seytaane muy dem képp koo xam ne da nga fas yéene ànd ak man ngir jëmmi Serigne Touba da nga toog képp koo xam ne da nga indi leneen da ngay dem wax naa la ko wala waxuma ko ah ak soowu laa la ko waxee woon man la Serigne Touba dugg na sama jëmm ji Ahmadou Mbacke borom Diané dugg na sama jëmm kon lu ma amul rek ci man la lu ma amatul ci àdduna rek ci man la lu ma sama fit may dinaa ko def ndax wax na ma ko ba pare waaye du ma def lu dëppoo la du Serigne Touba gërëm li ma jaaxal mooy dama weesu Serigne bi nee na bis ni ki tey tey jii tey la wax sëñ bi nee na tey képp ku fi teew sëñ Touba fay na sa aajo. tàllal leen loxo yi wuy ma yéen takk der yi mu ne waaye nag soxna Aïcha mi ngi koy sant cant koo xam ne am na tàmbali waaye amul fu mu yem li tax moo di ba dara doonul dara laa ànd ak moom ñuy ngoti ci benn ginaar maa ngi moom ñuy dugg ci waañ bi di togg ay ñeenti ginaar fanweeri ginaar sëñ bi daana wax dina ñëw ñetti fan juróom-benn fan sëñ bi di ko togg lu ne def nañ ko ci àdduna lu ne def nañ ko ngir am ngërëmal yàlla ku xam kër gii démb xam ko tey na ma meloon démb ak ni ma meloon tey képp ku ma xool war ngaa xam ne Serigne Touba ngi ci man duñ ko tiitaroo duñ ko damoo leneen lu waay yor na nga ko téye li sëñ Cheikh Seye yor laa bëgg man ci gàttal ma dama leen ko daan leeral xam nga Serigne Touba mooy def lu ne Serigne Touba moomul lu ne dégg ngeen Samba Diarra Mbaye danaan tëgg xiin Serigne Touba ne ko bàyyi ko ma defal la li gën man ma doonub lébu xam nga lébu dafa mos a rëy Serigne Touba ne ma kaay ma dimbali la dama daan ñëw taxaw fii buntu kër sëñ Souhaïbou dama daan taxaw buntu kër sëñ Souhaïbou yor sama ay paan def ci ay bisaab di ko wecceeku maag sama soxna moo ko wecceeku ba mu mat 200 000 300 000 boobu Touba naqari na fii ma takk lépp jox ko di raame fii ba fële di yuuxu di jooy parce que xam naa ne moom laa doon wër te gis naa ko ba pare wëlbatiku lépp paas dem ñibbi ma ànd ceeg soxna si ak samay doom waaw loolu moo tax nit ki doo ko gis rek nga am. baax na barke bi si def kii lu mu bëgg yàlla def c'est que nit ñi dañ ko umpale rek kii li ma defal kii fi ma jëlee alayka salaam allazi abtaqi badi khitaman bi